sallallahu taala alayhi wa sallam ci xare Badar bi nga xamee ne ñett ca na maanaam yëfar yi ñett ca nañ jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ demee ca mbaar mi ñu ko sàkkaloon bu nekk fa di ñaan suñu borom Abubakar rek nekk fa Saad ibn Muaaz yor jaasim taxaw ci bunt bi di wër ngir bañ yéefar yi bett ko julli la fa doon def waxtu su jotee ñaan suñu borom rek lay def Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu nee na ay yoon day bàyyi ko ca xare ba ñëw di seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yéefar yi sa tax luñu ba agsi ci moom bu ñëwee fekk mu nekk ci sujjóot di ñaan yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum la saxoo woon tax na ñu ne yaa hayyu yaa qayyum tuuru suñu borom mu doy kéemaan la ku gaaw ci wuyu am na sax ñu dem banaan ndax xaddis yi nga xam ne taxal na ne al ismul azimul azam ci ñetti saar yi bu ci nekk ak hayyu qayyum mu nga ca noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom xamal na ko wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum xamoon na ne suñu borom benn dana ko may bu xaree dana gañ a xare boobu wala bu xarewul lu dul dajeeg njëgg ma maanaam caravane bi nga xam ne moo jógee Syrie jëm Makka te alal yu bari ya nekk ca te ñoom seen alal yi ñu leen tuxaloon ba génne leen Makka ñu wacc ko fa yépp nekk fa mu di seeni àq ñu di ko dogale ci suñu borom xamal na ko woon ne benn ngeen dajeeg caravane bi moom la ca nekk wala bu ngeen xaree da ngeen gañ ci xare bi dajewuñu caravane ba armée bi la ñu dajal war a xeex ak ñoom kon suñu borom xamal dig na ko ne ko ba tey da ngeen gañ xare bi waaye nag suñu borom dafa demee noo xam ne sañ-sañam ak man-manam ak xereñam ak nameelam jaam mënu koo xam na ne waxam du dañ mukk waaye na nga gën a xamee yàlla rek gën a wóolu di gën a ragal ngir bàyyil ko xàqam ngir teg ko fa nga ko war a teg noonu itam bu seetee circonstance yu doy waar yooyu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax suñu borom ko kuréel bii di saxaaba yi di xare ci Badar waxtu wu ñu alkoo maanaam waxtu wu leen yéefar yi jekkoo ba rey leen kenn dootu la jaamu yow suñu borom ci kaw suuf si mu di kon situation bu doy diggante bu doy waar bu rëj bu raglu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci royam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak niru ko ak bari lu mu ko doon ci bi muy julli ñaari rakka ñooñu itam nekk ci situation bu danger ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko itteeloon du jëmmam waaye diine ndax bu kuréel boobu alkoo kenn dootu jaamu yàlla te jaamu yàlla boobu moo ko itteel Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne moom it mu ngi wax ne waj'al masiriya za jawfal fara lil wara misal maxaarini ñaan na suñu borom ngir tukkeem boobu di faju aajo mbindeef yëpp kenn ku ci nekk ca la cay sa aajo la nga xam ne moom nga yelloo ci mu faju mu xam le ne ni ko sëñ Moussa Ka waxee ci Zaw Sakoor mu ne budul ko nag dem bi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu nga xam ne moom mu ngi taxawaay bu demee noonu bu taxawaayu xett li mbindeef yi ba duñu nasraanu duñu dem safara ngir dox boobu nga xam ne mu ngi koy bëgg a dox te bu ko doxee ba ñëw aajo ñëpp faju lislaam ji taxaw mu niroog lool kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam situation ba mu tolloon ba muy julli di ñaan di wax suñu boroom yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ak di teewlu ne ci ragalam yàlla ak wóoloo di koom ngir bëgg lislaam ak xam kattanu yéefar yi ak ni ñu bare bu kuréel bi alkoo keneen dootu la jaamu Sëriñ Tuubaa di julli moom it ñaari rakka yooyu di ñaan suñu boroom yoon wi nga xam ne lim ko jubloo mooy xett li mbindeef yi yoon wi lim ci wuti mu am ko dellu si ak jàmm muy njëriñal mbindeef yëpp nga gis ne kon ñaari rakka yooyu defe nañ ko ci circonstance maanaam ci diggante yu doy waar comme ni yonante bi ni nga xamee ne yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci yawmu badrin ba mu nekkee ci arish ba mu ngi julli ñaari rakka ay rakka ci jamono yu doy waar moom it ngir xeetali bindee fi kii mu ngi julli ngir xeetali bindee fi kii ngi woo yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ngir loolu aajo day doo xam ne mooy aajo yi bindee fi yëpp fajoo kii itam ngir demam bi
ba dikk di faju aajo ci nit yëpp mu ne li kun bi kun sarmadan waj'al masiri ya za jawfal fara lil wara misla al maharini bu ko defee Sëñ Tuubaa mu ngi déeyale suñu borom ndax li mu nekk ci bi muy ñaan li gën a rëy te mooy li gën a rëy ci dundam te mooy dem ci géej gi dellu si ci la amee lépp li mu aj faje aajo mbindee fii li mu amee ngërëmal yàlla li mu ko jagleele muy xaadimu rasul bu di ko sakku ci jamono yi nga xam ne ci la gën a jege boromam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe muy waxtu bi muy sujjóot kon bi muy sujjóotu lurul ngir njëriñam mbindee fii ndax moom yëkkati na léppam maanaam kulliyatahu ni mu ko waxe tabaraka wa taala lahu taala ñu suñu borom léppam la yëkkati jox suñu borom léppam ciram yëpp ba ci karaw yaramam lépp lu mu yilif lépp lu mu moom lu aju ci moom yëkkati na ko delloowaat suñu borom tabaraka wa taala ngir sant ko ak ngir xëri ci moom ngir bëgg ko ba gisatul dara bëggatul dara ci kanam yàlla loolu fàttali kon day waar goo xam ne diggante yooyu nit ñu rëy toll nañ fa fàttaliku mbindeef yi xalaat yi seen bopp lu xalaat mbindeef yi kon ñoom ñaar ñëpp moom sallallahu taala wa sallam ni gën ci mbindeef alayhi salaatu wasalaam ak xaadimam dunduk lislaam itteel gu àgg foofu jamono yi gën a raj gën a tiis ñuy xalaat mbindeef yi ngir yërmande bu mat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama ana rahmatun muhdaatun man duma leen lu yërmande ji suñu borom yëkkati indi ko mbindeef yëpp ñëpp lay seen mbindeef lay seen ngërëm yërmande kon ñëpp lay seen yërmande ak li dul nit luy baahima luy malaayika lépp lay ndax yërmandeem ak njëriñam ku nekk jëriñam te bu fekkoonte ne bu woon xatu jamono bi ñu dugg ci tafasil maanaam détail kon waa ñi nga xam ne dañuy màggal julli googu lu ci béréb boobu mu ko defee woon def lu am solo na seen yéene wér rek ñu def ko ngir jëmmi yàlla lu wér ñu def foofu bu ñu ci seenee gannaaw tawxiid ji nga xam ne moom la làmboo xam gi mu xam boroomam jàpp gi muy jàpp ixtiyaapaat yi nga xam ne ndigal la ak xam yàlla la xamal nañ ko ne bi ngay dem demuloo lu dul ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dangay dellu si mu àggee Ndar la way asiiru boobu nee ñu woo sëñ Alaaji Aman Njaay maa bi wan ko xasiida gi ak lim ci wax ne ko yow laay def seede danaa dem am li may wut dellu si fekkaat la ci Ndar moo fi faat ci diggante boobu moo tax mu xam mu wóor ko ne day dem dellu si te it day am li mu doon wuti te kon aajoom bi dafa faju teewul mu wëññi balbatikuwaat ci suñu borom di ko dégg ndax lépp luñ la may suñu borom ay sew nekk na ci mbiram ak jëfam yoo xam ne mën na am leneen lu ca des loo xam ne bu ñëwul am lu mu manqué barik ñaan gi ak saxoo ñaan gi xam yàlla rek la ngir bu ñëwee mat sëkk la mu doon barkeel sew yëpp ñu remplir ko bañ dara du des loolu tax mu naan bashir kulliyatahu bihi suñu borom na nga bëggal léppi yonent bi ci man ñu ko wax rek ne ak dundam mbëggum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem nag mu ngi dem ànd ak roox yi ànd ak xoli ulamaawul aamiloon yi ak wàllu yi ak rooxi saxaaba yi ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam al arwaaxu junuudun mujannada xadis la roox yi ay kuréel lañu yoo xam ne dañ leen a séddale def leen ay kuréel junuudun mujannada maa taaraf minhaa taarifat lépp lu ci xamante xeetonteeg moromam day ànd bu bii jógee mu jóg ndax wilaaya sax ci boppam dañ ne dafa mel ne jëmm rek kenn ku ci nekk ci ab cër nga ca wilaaya gi bu matee nag jëmm jëpp lay làmb mooy xaw bu ko defee gépp may ak gépp yoon ak gépp tur yàlla ak gépp xam-xam ak gépp bëgg yàlla ak gépp mat bu ne woon ci kenn ci wàllu yi da nga boole lépp noonu nga xam ne
askanoonte gi ruuy askanoonte tax na benn jógee ci mat yi nañu ci des ànd di ko gunge yenn yi topp ko ilmul munasaba bi ñuy wax boo gisee ne noonu nga xam ne al imam Muhyiddin ibn Arabi wax na ne nettali nañu jëli ci Abu Hamid radiyallahu ta'ala anhu imam al-Ghazali wax ne dafa gis ca Quds benn petax ak benn baaxoñ yu sësaloo di jonjoo amu ci kenn kuy sori moroomam mu daal ne ñaar ñii de askanoonte nekk na seen diggante maanaam am na rapport am na lu leen boole lu ñu niroo daal wala lu ñu bokkale daal di yëkkati loxoom ñoom ñaar ñu dox kenn ku ci nekk di soox ñu xam ne kon soox googu moo leen boole naka noonu ilmul munaasaba bu ñu ko waxee Muhyiddin wax ne Ghazali ci sangi ak kilifa yi ñi xam ilmul munaasaba ci la bokk dafa am détails yu bari ak xóotaay boo xam ne duñ ca mën a dugg ndax béréb bi laaju ko li ci gàtt ci na mu gën a gàtte te dana mën a leer moo di xol waxtu woo xamee ne set na wecc ba sell boroom dootu màndi ci alquran dootu màndi itam ci julli dootu xëtt muy mukki ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg googu mu koy bëgg bu bëgg gi matee daf koy xëcc moom di ko taf ci moom ruuxam ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ni mu waxee ne bi muy dem wax na ko ci asiru googu te booba demagul mi ngi Ndar wax na ne bi muy dem mu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi naka noonu nga xam ne waxtu woo xamee ne xol sell na ba set waxtu nit ki xam boroomam day xër ci ñaan loolu tax ñi takkoo di ñaan rek fuñ toll takkoo ca te duñ bàyyi mukk loolu moo ko waral bi nga xamee ne moom mi ngi daataan génn këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam sani ne ko ba xamal ko ne bul ragal benn lor loolu xam ne amu ci sikki sàkk xam ne loolu lu am la dara waaye nag xam yàlla gi mu xam yàlla ak ñaan yàlla di toroxlu ci kanamam ni mu neexe ci moom yooyu yëpp tax na mu toll di sàkku itam yeneen ñi sañ ak ñaan ak leneen mu dolli ko ca rek ndax saan wuy dal bu dee benn bu ñaar dikkee ñett dikk mu gën a dal day gën a dal naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon meloom gannaaw ba nga xamee ne suñu borom dël na ko ni ma ko waxee woon léegi kenn ci kuréel yooyu moo tax sallallahu alayhi wasallam ne ak tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati wa man da'afa an xaali laa yad'uf an sunnati fab sama mbir wéer ko ci yàlla bàyyi yàlla ak sama bopp mooy sama melo bi ma yàlla binde mën ma ko bañ a def waaye sabablu mooy sama sunna mooy yoon wi ma xotti jaar ci bu fekkente ne doye di nga ba sama melo woowu maanaam wakiilu wéer sa mbir yépp ci yàlla mënuloo ko it bul sàggan mukk bul doye di mukk ba mënuloo topp sama sunna mooy sabablu mooy jaar-jaar yi Sëñ Tuubaa jaar-jaar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon yépp kon ñu mu jullee ñaar rakkaay ba noppi si yéene laxas nag jëm ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy royukaay bu màgg ba mooy royukaay bu foor ba nga xam ne lu wuteeg moom rek suñu borom buggu ca dara lépp loo xam ne roy nañ ko ca mu jëf ànd ak sunna am nga suñu borom dina moom nag bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak roy gi mu koy roy fonk gi mu koy fonk ko fab léppam jox ko léppam bu mu demee ba jub suñu borom xamal ko nag yoon wi ñu war a jaar te mooy yoon wi gën a sopp moo di jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne dallani allah ala muhammadin wa qaadani muhammadin bi samad ba mu jógee tàmbalee jaar yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko roy ba ci rakkaa yooyu ba ci dem bi ak li mu wax bi mu ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin bi samadi dafa waxoon ne dallani allahu ala xayril wara wa qaadani xayril wara lidil wara suñu borom daf maa tegtal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu gën ci nit ñi kooku jàpp sama loxo boobu mos na sama àgg ci yàlla nit ki demuk boppam ci yàlla li ko gën a wóor mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp loxoom moom nga xam ne du juum du fàtte ma nga ca kër dëgg ga li ñu nëbboon ci moom bi mu nekkee ci àdduna lépp ñu feeñal ko jox ko
garaat yi médaille yi mu ràngoo ak darajaam ak xam-xam matam ak ni ko suñu borom soppe ak ni mu ko bëggee ni mu ko rusé mu wammat ba àggale ci suñu borom wóolu nga loolu moo tax mu dikkee liggéeyam ba jóge daatam jóge Mauritanie liggéeyam mat liñ ko fi santoon mu waroon ko fi jëf lépp mat sëpp dara desu ca bi mu woyee nag jaawat nga xam ne mooy xaatimatul maqaas maanaam moom mooy li mujj bi mu àggee dara mënatu koo weesu mu ne dal na ni allahu alallaahi bila taxarrurin wa umuri taqabbala suñ borom moo ma tegtal suñ borom waaw moo ma tegtal boppam ci lu dul waru nag du ma ci juum mukk du am lenn loo xam ne def naa ko ci njuumte wala ci fàtte wala ci jàgg bila taxarrur wa umuri te sama dund gépp suñ borom nangu na ko mu di jaamu ñi ma joxe suñ borom sama lépp nangu na sama lépp kon bu muy dem te ànd ak xoli way texe ñëpp ak ruuxi aarifoona billaahi tax mu ne masiri ma al axyaari lillahi bi nabi wa maa li xayrillahi aw masir tànnee fi te mooy saxaaba yi gannaaw yonent yi ñoo gën ci mbindeef yi ñoom laa àndaloon ak yonent bi sallallahu taala wa sallam ànd gi muy ànd ak malaayika gi muy ànd ak yonent ku xamul tuse xamuloo mbiru du xaw loolu man nga ko bañ a nangu waaye ba tey li mu waxoon nag wa saatul miidaani laa yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha lef mu yaatu mi nga xam ne ci la fas yi daw bu mellantaan yi bañee moom bu ci jaarit jazakumullahu xayr jazaahi léegi noonu ñi am gis dañ koy gis ni Muusaa Ka di waxee ci jazaaw sax nee na keroog ngelaw bu lam doon ràmbal Jibril la yor gogam ba moom la àndal Seydina Jibril ñii wax ne bu dellu si gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñun ñu xamul bu ñu yoree taalif yi limaam Suyuti fi imkaan tanwiirul xalaq fi imkaan tanwiirul xalaq nga xam ne lu mën a nekk la waaye nag nit ki bu fekkente ne génn na dikk ne man gis naa jinne ñii duñ ko gëm ñii ñoo koy gëm ki ko gëm mooy ki ko xam dëgg te xam ne nit dëgg la te doful te li mu xam na ko ki nga xam ne it mas la gis jinne dana ko xam ki nga xam ne it jinne am na te fii mënu la ñàkk jinne dana ko xam ki nga xam ne nag nanguwul amul jinne du ko xam ki nangu amul jinne te gëmul ne nit mën na koo gis ñëw di ko wax du ko gëm kon nag ba tey loolu gis naa malaayika gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko xamul bëgg a wedd su ñëpp weddi waaye nag bu tee ki ko gis moom ak ki ko gëm ñoom duñu am sikki sàkka ci loolu bu fekkente ne nag loolu ñu waxoon ci ñaari rakkaay yi moo amee solo ñi nga xam ne dañ koy màggal ñi ngi def lu rëy ndax dëgg-dëgg bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi ndax sëñ bi ni mu waxee gannaaw julli bu fekkente ne julli mel ju mu doon wala yeneen jëf ji mu doon itam meloo daf caa am solo ndax moom wax na li gën ci xam-xam wax na li gën ci jëf wax na li yées ci moy wax na li gën ci sikkar turu yàlla kon matal na lépp nee na xam-xam yi li ci gën mooy tawxid gannaaw tawxid tafsiru quran ak xadis yoo ci gën gannaaw yooyu yëpp nag li lay tax a xam dëgg-dëgg diine xam diine en général waxul rek fiq rek waaye tawxid fiq tasawuf mooy tax a xam dëgg-dëgg diine xam diine nag boo ko defee lépp dugg na ci biir gannaaw loolu nag yi la jumtuwaay yi la koy tax a xam li gën ci jëf mooy jëf joo xam ne dafa bari ay njëriñ di jëriñ nit ñi ni ki xam-xam di jàngale di yeete ak jëf joo xam ne day setal xol te mooy jëf ji nga xam ne da nga koo taqoo naka noonu itam jëf ji nga xam ne tiis na ci sa xol nga jëf ko rek ngir yàlla ak li muy naqari sa xol lépp bokk na ci ëpp tuyaaba loolu ni mu ko misaale waaye li gën li yées ci mooy gu lay fàttaloo yàlla ak mooy guy wowal xol li gën ci sikkar turu yàlla mooy alquran nag jàng ko traduire nañu lu bari ci Ihya Ulumuddin ci li ci aju ci alquran mën nañ koo am teggin yi ak lii tax na la alquran di jëriñe ak ni Sëñ Tuubaa fonkoon alquran ni may waxee ne ca tàmbali ba ne dafa doon dundal valeur yi nga xam ne ñu sàggane woon nañ ko yëpp ni mu def doomu aadama bi daal ak fu mu mën a nekk na ko yàlla rek itteel te it nag bu mu jàppe diineem lu woyof jiital addunaam na ko jéem a xam
na jéem a xam li koy jëriñ jéem a xam li koy wàññi fu mu toll it nay jéem a dolliku nay seet ñi muy àndal nay seet ñi muy waxal nay seet fi muy dem te nay fàttaliku ëllëg ndax fàtte kat boo ko defee rek loola fàtte la te ëllëg loo moo ëpp doole tey ku yàlla fàtte ëllëg nag te yàlla moom du fàtte waaye di jëflante ak yow jëf yi kuy fàtte bu ëllëgee da nga jaaxle adduna yi day naxe adduna géej la day labal nit ñi war nañu delloo seen xel te boole seen bopp rawatina jullit ñi dañuy settantal xel yàlla bi mu ko joxee nit dafa bëgg mu di ko jëriñoo alxuraan inna fi zalika la ayatin li wax li qawmin yaqiluuna li qawmin yatafakkaruuna li qawmin yuminuuna yëpp kon borom xel yi lay waxal xel am na solo du lépp nag ndax am na fu mu yem foo xam ne wax yu rek moo ko mottali place wax yu la bu nu jaawale bu nu fab xel teg ko place wax yu bu nu fab wax yu teg ko place xel kon wax yu bari bu ñu ko dee attee suñu xel daanu mooy diine ndax yeesal Seydina Abubakar dafa ne fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli diine mu ngi sësu ci toxal yonent diw nee na yonent bi nee na waaye du loo xam ne da moo jub ci sa xel rek nga jàpp ne mooy diine du noonu loolu day tax a juum diine bokkul ak xelum kese bu doon xel rek kon yàlla du yónni yonent kon nit ñëpp ku nekk doyloo sa xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh laaj bi ñetti laaj yi laaj ngeen ma ko fekk yàlla dogal ma nekk ci xat-xat ba noppi mbir yu bari nekk ci sama xel séddoo sama xel attaché ko ak yàkkamti gi fekkoon ne xëy yeneen jamono la mën naa cee wax tuuti lu wuuteeg lii wala ma waxee neneen waaye nag yal na nu yàlla may dund ak fan gudd ak wér gi yaram ba li ñu bëgg a def yëpp ñu def ko insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh